mais comme Seydi Hadji Malick dafa woote gàmmo woo ñëpp ni leen ñëw leen ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu ñëpp wàbb ñëw mu jël lépp jox ko yonent bi jël lépp na yonent bi guddi juddoom la yonent bi la loolu nag dañu ni ku liggéey rek da nga war a añ bu defalee loolu yonent bi te li ko yonent bi defal ba mu defal ko loolu moom defal na ko ay taalibeem mbaa lu ko jege ay taalibeem yi tamit war nañ koo njukkal kenn jiitu ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu woote ziara ñu ñëw ziar Seydi Hadji Malick ñu jàngal leen orienté leen fàttali leen ñaax leen ñu dellu te gox yow ñu nekkoon nga xam ni la ñuy def ci wàllu diine du wuuteeg la ñu sampee Tiwaawan at mu nekk ñu ñëw tabarakallahu impliqué ci daayira yi jëkk ci daayiratul kiram daayiratul ahmadiya ak dawaa'iru sosu gannaaw bi yëpp ñuy def ay convois du jóge fu nekk xam naa bu ren bi moom da cee gën a tee tabaarakallaahu ràññeeku ndax waajtaay wu rëy wi ñuy waajal ak convois yi ñu bëgg tabaarakallaahu ñëpp ànd nekk benn ndax ànd gën waaw ànd gën su ko defee yaa ngi koy wax sax barke dem ba mën leen daal ku bokkoon ci daayira daal ànd ak daayira ba dem baax na ku bokkul ci daayira tamit te ànd ci convois yi tamit boo ko mënee am dina taaral ndax organisation dafa baax ci lépp waaw diine léppam dafa war a am harmonie dafa war a rafet dafa war a sell dafa war a jekk donte nag ñàkk a dem xëy na la ñuy rafetlu ci ku ko mën te amoo ngànt waaye nag tabaarakallaahu dem gi ànd concernant daayira yi ak fédération yi ak coordination yi loolu dina taaral bés bi waaye nag du dem rek nag du dem nii rek du war say oto rek nga gàddu say ndox ak say lekk rek dem loolu taxul kenn jóg bu doon loolu ku nekk mën ngaa toog fa nga nekk ndax doo ci sonnante te di nga lekk te di nga noppalu kon booy déplacé karang-karang yendu dang dem ba ñëw da nga war a xam ni am na lu la tax a jóg tabarakallahu te mooy ziar nitu yàlla yi te loolu dafa am solo ziar yi boroom xam-xam ku ne xam na ni njariñ lu màgg a gi waaw xam nga ki doon laaj Serigne Cheikh ni ko waaw nit ni yow nga dem di ko fekke loolu lan la c'est-à-dire di ko jox benn ampleur bi waaw nee na Serigne Cheikh ni ko waaw ki jóg jëm Màkka lu muy fekki kaaba gi lan la du xeer mu ne ko waaw secret bi yàlla def ci xeer ba nit di ko fekki bu ko defee ci nit ci boppam nooy def nga fekki ko am ci njariñ su ko defee ziaraat yooyu nag mag ñi woote wuñ ko li Alaaji Malik dànkaaf woon ni idaa lam yakun naxwal xaraami udulu dañ ko sóoraale ci lépp ndax bépp woote boo xam ne dafa jëm Tiwaawan dafay roy woote Seydi Hadji Malick day am condition yi moo di nga bañ a joy jëm ci lu xaraam nag mi ngi tàmbalee ci sàggani diine wax naa leen jógee ca dëkk ba nga jógee dem ba Tiwaawan nekk fa ba jógee ñibbi siwaat sa dëkk di fay bari julli kooku Maodo jàngalewu ko njabootam jàngalewuñ ko lu mën a xew bu fa faat ay waxtu bul fa sàggane lu la yàlla sant bul fa defit ay tereem ndax nañ la ko tere woon ba nga départagul jëm fa noonu lañ la teree def lu bon def lu yàlla santaanewul lu yàlla tere su ko defee nga tàmbalee ci ba ngay dem yéene bi ngay am ndax yow kat da nga am yéeney dajejeeg say mbokki taalibe ngeen seeti seen sëriñ ziar ña nga xam ne ñu ngi ca biir bàmmeel ya ziar ñi nga xam ne ñu ngi dund ku ngeen mën a jot ci moom bu ko defee déglu leen ñu orienté jox la bind ba déwéniti nga am yéene boobu ci biir yéene bi booy dem boo nga sol col mu baax bu dee góor ñi problème boobu amuñu ko waaye jigéen ñi problème boobu ñoo koy am ndax ku ne xam na ni daje boo xam ne góor ñi ak jigéen dañuy jaxasoo bu munta ñàkkit kenn ku ci nekk war nañ laa protéger war nañoo protéger ku góor ki war nañoo protéger ku jigéen ki te ku ci nekk yow protéger sa bopp ndax mag mu dem ba majeur di mu kàllaf yow yaa war a xam fa nga war a toll ci col ak fa nga warul toll moytu sol lu yaraax lu fragile moytu boppi neen yi moytu saafonte bi moytu jege ñeenti ba mu ëpp jege ñeenti moom yàlla wax yonent bi wax ba sonn waaye feebar bi rek moo ci dimbali feebar bi moom bi mu amee respecté nañu li ci médecin yi wax waaye nag l'islam waxoon na ko bu yàgg distance yi surtout góor ak jigéen ñu bàyyi ci xel bu ko defee mausolée yi ñiy dund am na melokaan yoo xam ne boo ni melee bëgg a toog ak ñoom doo ko ñemee su fit du la may toog ak ñiy dund ci comportement boo xam ne dafa bizarre te ñooñu li ñuy met li ñuy am cër
cër yooyu ñu ngi ko jëlee ci ñi ci biir bàmmeel yi te ñi ci biir bàmmeel yi yaa jàpp ne dee nañu waaye ñoom deewuñu wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun xëy na qutilu maanaa bi mën naa maatu sax mën naa nekk maanaa qutilu bu dee maanaa bi rek la ñuy firi boo leen dee ziare nga ziare leen ci yar ak teggin waaw ndax li Alaaji Mbay doon daan wax naan dafa naa sax dañ Sidaaji Malik boo ko dee ziar waxal ndànk ndax boo àddoo ca kaw tànqal ko koo xam ne nag boo àddoo tànqal ko boo defee ne nekku fi yaa ngi ci erreur waaw ziaraat yooyu ñu bàyyi ni jàpp ni ñoom ahyaun inda rabbihim yurzaqun Serigne Cheikh nee na Cheikh Ibrahima Niass dafa ñëw ci kër gi soxna Astu jox ko mu yeesal njàpp dugg ci raw du sëñ Babacar bi mu duggee ba génn daal di ni waaw daal di ñëw ni waaw sëñ Cheikh xaleb naar bi ma fekk ci biir raw du sëñ Babacar muy jàng alxuraan ji neex ji fu ngeen ko jëlee nee na ma ni kon xaleb naar mun ma waaw ma ni kon nañ dem nga wan ma ko nee na ñu dugg wër mu ni ma nañ bàyyi noonu nee na ñu dugg wër mu ni ma nañ bàyyi noonu waaw Alaaji Ibrahima Niass dafa ñëw ni ko waaw Cheikh xaleb naar bi ma gis ci raw du sëñ Babacar muy jàng alxuraan ji neex ji fu ngeen ko jëlee xam nga loolu sëñ Cheikh jommi ni ko nan dem nga wan ma ko nee na ñu ñëw wër bàyyi ni ko nañ bàyyi noonu loolu dañuy xam ni kon leneen la bàyyi li mu gis la mu gis leneen luñ ko doon wan la kon ñooñu seeni rawdu boo fa demee war na am nooy comporté woo bu dee ziar nag pour yore aajo di fa dem seen aajo jiy faju du ñoom ñoo koy faj waaye da ngay def tawassul ci ñoom ci seen barke ñiy ñaan ci barke awliya yi dañuy ñaan ci seen barke su ko defee wax nañ ni da ngay toog ci ginnaawam xam nga nit bu ñu koy dugal ci bàmmeel day defee nu ci miiru pax mi féete penku wan gannaaw sow day dafa ñàcc ca miir ba ñu bloqué ci ginnaawam ba du jaaxaan noonu lañ koy suturaale denc ko yow nag boo di ko ziar yaa ngi war a taxawee ca gannaaw ci yenn téere yi li ñu wax parce que nag xëy na am nañu wax leneen waaye daal li ma ëpp ci li ma gis mooy ci côté ginnaaw gi nga toogee foofu léegi-léegi tamit dañuy tabaxee barab ba du la permettre nga mën a féete côté boobu léegi-léegi day sës ci miir ba fa nga war a toog kon nekk ca biti sax dafa mel ni day gën waaw bu dul loolu place côté boppam ngay mën a nekk rek wala côté tànk yi wala ca kanamam waaye li gën mooy nga ne ca gannaawam ngay toll def tawassul ñaanal ko njéggal ñaanal ko yërmande ba pare ñaanal sa bopp yàlla booy ñaanal sa bopp yàlla yow sa aajo da nga koy ñaan yàlla ci barke wala yuy tëdd moo tax kayfiyatu ziyaare yi ngay gis ñu bind ni boo agsee nga ci rawdu bi nga toog noonu jàng fatiha am na ci bopp benn boo xam ne da ngay jàng fatiha benn yoon taaya tahiyaatu lillah at tashahud nga jàng taaya tahiyaatu lillah azakiyatu lillah atayibaatu salawaatu lillah assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina daal di dellu si waat commencé waat taay bi di nga ko jàng ñeenti yoon ba ci salihina bu ñeenteel bi nag ngay prolongé continuer daal di àggale taay bi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu tëj su ko defee nga ni maa ngi ñaan yàlla nangam ci barke wàllu yu wiy tëdd bu la neexee sax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke wàllu yu wiy tëdd diw waaw yéene yooyu yëpp sax boo jaarul sax te yéene innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa boole koog yar boole koog dal boole koog teggin bu mat sëkk boole koog discipline bu mat sëkk bañ a ànd ak coow lu bari bañ a ànd ak buuxante waaw loolu ñi nga xam ne dañuy taataan yiw mën nañoo yóbbaloo loolu tabarakallahu su ko defee ziar bi dëgmal na ñi ko woote loolu lañ ci taamu waaye nag li ma wax barki démb ci sortie bi ma ni leen ziar bi dimanche bi lay doon mais samedi bi dañ fa dugal gàmm soxna Umu tey soxna Umu Kalsum Mbay moo ko jiite muy doomam ndax xam nga ni am na ñuy fanaan yi am na ñoo xam dañuy xër ba duñu xaar dimanche bi di dem ci convoi dañuy fanaan yi waaye fanaan yi googu tam Tiwaawan mag ñi bëgguñu vide bu vide amee rek jot am bu jot amee rek leneen mën na am ñi ñëw fanaan si au moins ñu mën leen a téye foo xam ni au moins dinañ déggul leen jariñ ñu fanaan ci gàmmo gi déglu xissa yi déglu alquran déglu hadis déglu mbindu Seydi Hadji Malick ak mbindu njabootam yi muy gàmmo gi ba c'était ziar général su ko defee loolu moo gën nga dem fanaani biir Tiwaawan te fanaan mi bari ngeen fa am ngeen jot mën na leen a dugal ci détail
gàmm googu tamit ci programme bi la bokk. kon tabarakallahu ñu ngi di ziare soxna Umu Kalsum Mbay mi nga xam ne moom moo ko jiite di nuyu tamit waxoon nañ ko bii passé Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nga xam ni Serigne bi daf ko woo ak ay frère am dénk leen organisation wu ziar bi ñoom ñëpp ñu daal di def coalition def benn bloc ànd bu rafet tabarakallahu di ko waajal ànd gën nag. man dama daan wax ni kër Seydi Hadji Malick nañ ko jàppe comme seetu bu toj morso boo for boo xoolee gis sa bopp xadara la boo xam ne da ngay ànd ak ki nga àndal wormaal ña ca des waaye doo ànd ak ki nga àndal di gotte ña ca des pourtant Sëñ Babacar ci téere boobu muy wax sarti tarixa bi amat mazayaahu bal daarat zawayaahu ma nga ci wax ni fa iyaaka la adawata fajtanib bi sabbin wa buxdin inna da min mahaliki mu ne fa iyaaka la adawata na nga moytandikul noono fajtanib fa iyaaka al adawata fajtanib bi suxtin wa buxdin waaw mbañeel ak njéppiteeg yépp nga moytu ko ndax loolu min mahaliki dafa bokk ci liy alak xuma sax taalib mais day alak nit mu ne fa iyaaka al adawata fajtanib bi sabbin wala bi sabbin ci ŋàññe wa buxdin ak mbañeel inna daa ndax lii ma wax nii min mahaliki dafa bokk ci liy alagi moo tax ba ne xadara la boo xam ne da ngay ànd ak ki nga àndal warmaan ñi ci des mais doo ànd ak ki nga àndal di wax ñi ci des lu la neex tooñ sax dafa baaxul nag sax nag waaw waxuma sax tooñ taalibe sa moromu taalibe waaye tooñ sax sa kilifa tooñ sëriñ sax nitu yàlla sax dafa baaxul bi ci topp mooy damay faral di wax ni di cheikh jàngale mooy taalibe yi ñu suudewu bëggante kenn ku ci nekk di wut a jariñ sa morom paa nga di ko lor te pourtant boo xoolee ci football parce que cheikh noonoo bi ñuy noonoonte ak di gaañante ak di gottente moom du suñu loraange lay doon te loraangeem lay doon waaye boo xoolee ci football niñ ko organiser xam nga boo ñaare koo gis ñu rouge ko rek moroomu joueur am la gaañ léegi-léegi sax muy gaañ bu ndaw wala nga jëkk koo def ñu zone la waaye boo demee ba ñu rouge la rek génn nañ la ku ñu zone nag mën nañ koo yeesal waaw tarixa bu ñu la jaune mën nañ laa yeesal nga duggaat ci biir buñ la xasee ba rouge match kay bu ñu la rouge ca touché rek xanaa kay keneen la ñuy wax match ma bu ñu la xasee ba rouge jeex na waaye nag bu ñu la zone mën ngaa dem yeeslu zone mooy nga def infraction yu ndaw yi moo tax nit di yeeslu waaw kon taalibe yi loolu tamit nañ ci bàyyante xel tabarakallahu yal na yàlla àggal nañ ci ak jàmm te mun ci àggalee tabarakallahu mu nangu sunu jaamu yëpp yal na yàlla barkeel. mbokk yi kon mu ngi noonu jërë ngeen jëf ci déglu bi yaakaar naa ne li ñu doon wut lu bari am nañ ko wax dëgg yàlla du dul ñaanal ko yàlla rek xam-xam bi yokku wér gi yokku waaye jamono bi maa ngi ko koy wax sànq balaa ñuy commencé mën na ko ñi mel ni yéen bu leen nit ñi di min ci internet bi dina am lu mu soppi parce que nag léegi internet bi dañ ko def xuloo def ko weerante def ko wuññante def ko affaire buzz te jàng rek la waroon doon nag parce que tubaab yi outil boobu lañ ko def ba nga xam ne képp ku bëgg a jàng wala nga bëgg a jaay wala nga bëgg a jëriñu mën nga ci jaar donc nag moom li muy jàngale ci diine di ko jàngale ci tariixa bi ak jamono yaakaar naa bu ngeen ko dee bàyyi xel di ñu topp ak moom da ngeen am lu bari loo nga xamante ne ko umpale woon ngeen ko di ngeen ko mën a jëriñoo kon di leen jox daje rek incha allah ak moom ak yeneen i kilifa ci yeneen i jataay ci yeneen i tolluwaayu jamono incha allahu taala di ñaan ziar général jàmm ñaanal xalifa bi ak ay njabootam yëpp yàlla may leen wér waaye di ndokkeel Cerno Amad Tidiane Ba xalif bu Madina Gunaas ak njabootam yëpp rawatina Cerno Ibnu Omar Ba ak Cerno Momar Seydou bi nga xam ne moo yore communication bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ci liggéeyu Daaka bi yàlla na yàlla defal nu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu